Thank you.
bay yalla na lo yalla may ci baxam ak katam ak ñu tambalé ci bismillahir rahmanir rahim motax ken xamul lu muy nuru alaji neena ya pas mal de responsable politique yu tok fi di xëccu maire yi tiaro sur mer mëna ci cité ken muy basirou sow neena maire bu ko fi jëlati fatte tiaro yi mom dina ko defante ak yow mom moko wone neena maire bu nu falati fi nga fatte tiaro yi alaji neena dina ko defante ak yow doto la bayyi muk mi wey bamba ñang tiaro ko fi ñew ñangay sante doto sante fal bay khalifa momadou ndjay mi ñu ngi len kay gëna denk doomu tiaro la te bëgg na tiaro te ñun xam nga lu ñuy wër ku ñu bëggal suñu dëkk bi ñun fi lañu am ku ko défar mom lañu am ku ko défar mom am te mom won nañ ne man nga défar bëgg na ka défar ki di fal ëlëk nak yalla xam wa ki di fal ëlëk yalla xam mais dal li woor ba woor moy chef du village neena maire nekkati fi def lu la neex jeex na ci reñam wa salaam yeen ñam ngeen juk taxaw ngir el mamadou ndjay dama len koy ñaan merci beaucoup jay ngeen jëf contane nañ bu baaxa baax je parle au nom du comité de pilotage bi nga xamantene mom mo doon préparer li ñu nekk di def ni monsieur le président je pense que la mobilisation elle parle d'elle-même japp na ne fiñu tollu soxla tul sa nit ñi di wax mënon nañu tass ndaj mi rek ku nekk dem ñibi sa kër ndax wax deug yalla li taxone ñu doon def li am nañ ko el mamadou gatch ngalama ma machallah mobilisation bi ku ko gis xamne dafa am lu muy signifier par rapport ak el mamadou li nga xam tane mom lay representer au niveau de tiaré sur mer ma préciser ko encore une fois ñi nga xam tane ñom ñoo porter el mamadou en dehors de taxawu sénégal c'est une plateforme de jeunes bu nga xamantene ay doomu tiaré sur mer la ñu nga xamantene tiaré yi gëj rek mo len intéresser ñu décider la xassayu gétaru mu jaral len lu nekk ngir changer la situation dans laquelle nous évoluons depuis bientôt des années. Et ce combat-là, c'est un combat bu nga xamantene jaral nañu sax suñu ay bakken parce que aujourd'hui, il est grand temps que la situation dans laquelle nous évoluons mu soppeku. Je pense que lolu mo fi indi ñi nga xamantene ñom ñoo fi ñew. Et aujourd'hui, ce besoin-là, espoir moko mëna porter. Et cet espoir-là, japp na né wessul kenn ku dul mel Mamadou Ndjay mi nga xamantene mom mo tok. Je pense qu'aujourd'hui, le président Khalifa Ababakar Sall, président Guinaw bu ñu la jalé, so décidé ñëw à Tiaré sur mer ci circonstances yu ñu nek, c'est parce que amna cër bo jox El Mamadou Ndjay. Aujourd'hui, bi nga ñëwé li nga fi fekk, réconforté na né ki nga doon dayal bis bu Yalla sak, amna lu mu représenté fi mu dëkk. Motax dama leen di jaajeufal bu baaxa baax, di leen wax naan ko ngeen andal. Ko ngeen andal. Jangan jeuf. Merci beaucoup. On fait que commencer nak encore une fois. On fait que commencer. Rendez-vous en 2022. Ñu parti El Mamadou à la municipalité de Tiaré sur Mer inshallah. Jangan jeuf sama gaay. Merci beaucoup. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu. Wa kay. Jangan jeuf. Kontanan bu baakha baakha baax ya ngeen def wa kay suñu ko tobe ni bala khalifa babakar sall ak metti ngay ni wax dama ko bi deugal wa kay ja ngeen def mbolo mi ñu ngi leen nuyu yeen ñepp ku nekk ci sa tour ak sa sante di leen dalal yeen ñepp di contane nak ci dajé bi bu baakha ba di ñaan yalla mu may ñu ñukay fekke ay at yu bari mu doon ay at yo xamanteni day fekk ñu jël maître ndjay mi duggal ko ci biir mairie bi muy défar tiaroy geej lool lañ bëgg té lool lañ soxla té yakamti nañ ko torop di dalal suñu président bi di suñu sëriñ di maître Khalifa Ababakar Sall ñing lay dalal ak jamm kontan nan ci yow
di la denk suñu futur maire di contane nak bu baax di wax ne tiaray ma sha Allah ji jigeni tiaray ndax tiaray jigen ñi ñoko yor bala nga ko wona xam tay ji ngay yewu fajar bo yewo fajar di nga dese fanweri jigen ak ben goor kon tiaray jigen ñi ñoko yor waaw di ñaan nak maître ndjay neka waaw jigen ñi liñu soxla lenn rek la mais l'autonomisation des femmes lool lañ soxla ci tiaray sur mer ndax xalé yi buñu jangé seen yaay la seen formation yi seen yaay la ku ci réussir tay yaay motax mu réussir kon tay maître xam nañ né yaangi ci ndax doona go dara mais yaangi jappalé tiaray ci lo man ak lo manul ma sha Allah kon tay am nañ ci yow yaakar né buñ la denké tiaray gi dañ ci def lu raw li mbaw am dañ ci def lu yarax am ak ginaaw ray gi ñu jaakar lool kon am nañ ci yow yaakar bu baaxa baaxa ba jere jeuf maître tonton khalifa nak ñu ngi lay denk suñu futur maire bi bu baax ñaan nan yalla nak mu dem ba doon suñu président am nañ mebet bi ñu ci kawam nak inshallah rabbi jaajeuf waxim barke borom touba assalamu alaykum mbokki tiaray geej assalamu alaykum mbokki tiaray geej ma ngi leni nuyu di am becte ak contentement wax deug yalla sama xol dafa sedd ndax sama yaakar dafa tasul motax sama xol dafa sedd ba munuma wax sax ma ngi dalal le president khalifa ababakar sall di dalal le maire bamba fall di dalal le maire madiop diop di dalal la présidente mami gay di dalal la présidente fatou gay di dalal monsieur ibrahima an di nuyu responsable yi fi tok yeb ndax bo limé da ngay djoum di nuyu imam ak chef de village tiaray fi maire di nuyu les frères tiaray fi maire di nuyu président délégué de quartier ak ñinu andal ma ngi nuyu ñep di len balu ak di len djeglu ndax man sama yaakar dafa taful ndax mobilisation bi ma gis fi dama contane ba manuma wax yal nañu yalla defal jam ci barke yenen tebe tedd bi wax deug yalla El Mamadou Ndiaye bu ñëmé dajalé ñi nit fi ci tiaray geej gi dafa ñëmé maître Mamadou Ndiaye fu amé fit ak capacité dajalé fi ci place bi wa tiaray sur mer c'est grâce à monsieur le maire le président Khalifa Sall ndax wax deug yalla ku amul wébu way da nga yomb ba mëx wayé El Mamadou Ndiaye am nga wéru way président Khalifa Sall mu ngi ci sa ginnaw mu ngi ci sa kanam mu ngi ci sa gauche mu ngi ci sa droite kon wa tiaray geej liñu leni ñaan moy wén ji dañu wax ni xala yi ñom lañu soxla ñu né eh Mamadou Ndiaye mi nga xamanteni ni xalé la bu am ay ambition ci tiaray bëgg tiaray ñu wax ni ngeen jappalé ko
ngeen téy mettu Mamadou Ndiaye ñu jappalé ko ba yobbu ko ci maire bi loolu lan leen ñaan yeen wa Thiaray Geej mané légui la nuit le président des délégués de quartier Eladji Matar Niang bienvenue exil Eladji Matar Niang président national des délégués de quartier président Merci, président Khalifa Sall.
diko jalle d'abord sunu yaaji nga xamne joge na fa ci jamono yi wessu te niko ben orateur waxe legi fonk bu mu fonk ciaray motax mu joge ci lola xelam nek ci tay mu ñew ciirel ciaray manifestation bi ciaray yep ngu ci gërem diko sante leneen li ci top moy deg ngeen legi ci présentation bi ñu né Alsane Sy responsable communal bu LDR Yessal bu Modou Diagne Fada ma andak sama frère Elage Mbeng di responsable AFP fi ci Thiaray lañu bolé ak le frère El Mamadou moy dafa am ben coalition bu ñu bok coalition politique la bo xamné ñaari atangi ni bañ ko taxawal ak légui lutax ñu taxawal coalition bobu moy dañoo déglo wa Thiaray wa Thiaray duñu reprocher ñun les politiciens né kenn ku ci nek day xëccul bopam kenn ku ci nek da nga bëgg nek maire ñu né ñun politiciens yi amatuñu droit di Thiaray di fi am ay fukki liste lu top nañu liggéey ci loolu fexé ba dajalé coalition bép parti politique bép société civile bép organisation bu nek Thiaray ñu dajalé len ci ben coalition bu ëllëgé ñu tann ben candidat pour présenter ko à la mairie de Thiaray lolu buñu ko défé c'est parce que dañoo yek né wa Thiaray lolu lañu soxla motax ñun taxaw ci lolu ci tay ji bu féké né dajé nañu waxtaan ci kenn bu boba fo mëna né amul parti d'opposition amul parti de la mouvance présidentielle ñun ñëpp ñu anda ci koku lañu ki ñu yaakaar né dina défar Thiaray top ci ginaawam tek ci bop maire bi lolu lañuy liggéey voici 2 ans ñu ngi ci lolu El Mamadou mi ak taxawu Sénégal ñom ci bir coalition bobu lañu bok niñ ci bokké ñun wa LDR Yessal ni ci AFP bokké juroom ñaari parti politique ñu ngi ci bir coalition bobu ñu bëgg képp ko xamné bëgg nga Thiaray nek ben ñu minimiser les candidatures bu boba nga ñëw rejoindre suñu coalition bi ndaxte ñepp mënu ñoo falando waye nañu am fulay tan ko xamne dinañ ko def ci kanam pour que mu diriger maire bi ma leen di gërëm di leen sant wa salam Assalamu alaykum wa rahmatullah wa Thiaray ñu ngi leen di nuyu di jital ci nuyo bi ñi ngi jital ci nuyo bi le chef du village ak son représentant di nuyu ñi ngi remercier maître El Mamadou Ndiaye ci invitation bi mom ak taxawu Sénégal bu Thiaray sur mer di dalal le président Khalifa Ababakar Sall Thiaray sur mer ba lañu sori sax ñu yéssal ndial ci mom ci bokku mu ñak di ñaan yalla yalla nako mag ñu téru ci xadar bam yaakaaroon ci bijahi sayyidul wujud amen mais ñu ngi wax ci tiru section communale bu pure bu Thiaray sur mer ñu ñoo fi def ben délégation pour honorer invitation bi ñu def ñu ngi ci andal suñu mbokku Younous Dieng mu nek secrétaire général adjoint suñu mbokk mi di Idrissa Fall di responsable commission politique du département bi ñew gungéñu ñu and ko responsable famille ak ñu andal ci délégation bëpp mënuñu ci sori mais buñu waxé ni dañuy dalal Khalifa Ababakar Sall fi ci Thiaray sur mer mënuñu avancer té duñ ko fédali suñu tiofel ci mom tiofel li nak liko waral dafa am lu subjectif am lu objectif li ci subjectif mom suma ko waxe le 5 mars 2017 dina am lum ko fatal ci nday joram dafa am gor gu tok ci wetam ne ko l'on ne choisit pas ses parents mais on choisit nos amis muniko man da ngay sama nit mom Khalifa Ababakar Sall bi mi jël muni gor gogou teewayam fof day woné samam ci nit mais aussi njabotam ñun nak gor gogou
kuko sop ñu sop la kuko bëgg ñu bëgg la ku mandu ci mom ñu mandu ci yow lolu moy le degré zéro ci suñu engagement ci côté gor gogou a benen bi nak moy lu subjectif la man la moy suma cheminé suma ñu waxé ni cheminé na ak ba parti socialiste être Mamadou Ndiaye bokku na ci luñu bolé moy parti socialiste donc dina am ni amna luñu jang ci Khalifa Abubakar Sall ci constance ci conséquence ak ci cohérence donc ñu koy fet dali tiafé lool benen bi moy El Mamoud fi ko joxal micro bi kenn ku nek nek defal ci mom témoignage ma ndok mais man nak warna mëna témoigner ci El ndax gorangom mi ma jakar lool amna lo xamni cédé la ñu nek xalé yu ndaw parce que suma waxé 2001 dina nek 20 ans ci ginnaw man ak El yépp ku génné 20 ans ci sunu at la cay dess du bari ñu dajé fi ci foyé ñu dajé fi ci zone 4 mom mu jugé Kassel man mu jugé Gal gi mu nek ñaari extrémité ñu and ci newétane and ci université ci combat universitaire and ci ART pour la petite anecdote man nek na président amical étudiant mom mu nek secrétaire ñu dem foyer mu nek président foyer man ma nek mom man ma nek secrétaire général ñu and conseil communal de la jeunesse and bokku parti socialiste ba jour bima Younis midi wo nan ma ci juillet juin 2017 ne ma gaynde maniko mangi fi réunion initiative 2017 ginnaw biñu jugé kasso mak ñom ak mbey si ci lo xamanté won moy lol maniko nak maître mila mësa dégg munima le commandement du chef ak la force majeure ñu nak serigne moustapha force majeure la ci ñun donc bu app buñu appelé luñu nekkon dañ koy bay bon cheminement bobu ñu def ak El Mamoudou yépp jappuñu ci mom lolu ñatt moy ku techniquement compétent la ku mën dara la lolu duma ko wax wa tiaray xam nañ il est socialement engagé bama ko xamé ba légui ci engagement la ko xamé engagement bu and ak désintérêt ndax amna moment bo xamanteni bu topone matérielu adina wala alalu adina tay du ko fekk fi luma sédé la benen bi ci dess moy moralement il est apte musuma and ak mom fekk gis ko wala dekk ko mu def lu soufé donc kon kok il est moralement apte yalla nak moy bolé ay nit ñun yalla daf ñu bok ci un parti politique bu légalement constitué donc dekk bi nak fi lañ juddo ki ñu nampal muy Mame Cheikh Tidiane si moy ñu wax ni penser globalement mais agir localement fi ñu bok dañ ñoo yar dañ ñoo nampatal ci ay valeurs ñu am fa ay mebet ciaroy lañ dekk xam nañ ni ngui koy réaliser ak ñan koy andal réaliser ko duñ ci te duñ ko def di ci yox yoxi duñ ko def ak philanthropie mais dañ koy def ak mesure enjeu yi mu andal yépp xamna waxtu bi te wax ji jaxaso na mais leneen bi ci dess moy ñu remercier suñu mbokk Younous ci engagement ak limu ci def ak le sens de la distinction bim am ñu ngi jaay defal ñep merci assalamu alaykum wa rahmatullah wa charoy do la ma fay sama nuyu wa alaykum salam wa rahmatullah xana da ngeen liw wa alaykum salam wa rahmatullah da ngeen ni nelaw yewulen bok El Mamoudou mo wote xana neex kon da wara neex di len nuyu bu baakha baax am mbekté taxaw fi di wax waye di nuyu bu baax di jita suñu nuyu bi ci suñu président di Khalifa Abubakar Sall mu bu ngeen tatchal mako bu baakha baax di jambar di nuyu suñu maire Bamba Fall di nuyu suñu maire sama xarit Madiop Diop di nuyu bu baakha baax El Mamoudou waye di nuyu suñu responsable Ibrahima Anne di nuyu Fatou Guey président des femmes di nuyu Basirou Samb nek responsable des jeunes ak mbolam responsable yi fi tew ak parti yi nga xamne tay ji ñoo eumbu opposition bi tay buñ fi dajé lenn moko waral moy lu président Khalifa Abubakar Sall wax le temps de la jeunesse a sonné jamono ndaw yi mo jox ndaw yi waratuñ leen jël tek leen ci ginnaw wala ñu jappalé ay xéxu kay waye ndaw yi jonne tay suñu yaay ngembu ñu jëlé jëlu ñu mom té El Mamoudou bi bo leen ko jappalé mu jëlé mairie Thiaroy bi ndax jambar la guerrier la damay rappelé wu buñu nekké ci projet Khalifa Sall wallahi sam bëd dafa doon bëgg joy ndax taxawayam
ndax engagement am ndax nu meunum defare khalifa sall ndax nu mu yoron poule d'avocat yi ndax nu meunum gergerle lolu mo tax tay yeen wa ciara ngeen jappale ko waye am ngeen ko jarawolu am ngeen ko jarawolu am ngeen ko mot ndaw ñun de nga xamna ñuy and ak mom du politique man ma yor département pitim bi ñun ñep ñu nek ay ndaw di and wallahi suñu xel dal na ci mom té wallahi bo len jité ngeen gagné té yalla len yalla may nak ndax mairie ciara bi war na ñew sen loxo mérité ngeen ko maire bo xamne def na fi 3 mandats xawma 4 mandats lolu dafa wara doy ngeen am sen ful ak sen fayda commencé duggu di def ay porte à porte duggu ci kër yi genn nak li fi ne yene ko fi mëna jëlé el mamadou wonena engagement ba paré way nak yene ko wara jappalé duggu ci bir kër yi def porte à porte wutal xalé yi inscription fi sé bu ubbé ngeen and yeen ñep inscrire ay xalé ndax jour élection kat bu bëss ba duñu xol ko upp xaaliss xam nga la lañu xol ko upp ay voter ko upp ay votants donc liguey jotna lolou lañu conseiller moy nañu dugg ci bir kër yi wax ak nit yi wañi mitini dox ci souf ndax élection locale lén rek mo koy gagner moy dox ci souf bu len ci kenn nak fi ngeen nek nak xam len né ñun contane nañ ci bu baaxa baax yalla len yalla jappalé yalla len yalla may ndam ci barke sayyidina muhammad merci beaucoup merci merci assalamu alaykum wa tiaroy geej ma ngi len di nuyu yeen ñep di rafetlu ndaje bi ma ngi dalal wa dakar yi damay gattal rek parce que mi ngi bëgg guddi di nuyu wa département pikine yep jigeen ñi surtout jigeen ñi ma sha Allah maître contana wa tala cham ya wax aji li ngeen ma wax def ngeen ko ma sha Allah seen liguey rafet na ni ngeen ko defon ci parrainage maître lu mu nek ci procès bi yeen ak ñom bay ñep da ngeen def seen parrainage bu jaar yoon jigeen ñi nak ëpp ci parrainage bi el mamadou camarade khalif ababakar sall jaar sur mer am nga fi ku baax ku yaru ku diñ ku jup ta tamit deug rek ta tax ko wax deug rek ci selay dox mu liggey bu am solo ci aray sur mer tay ji li firndel nako liggey bu mu liggey ci parrainage bi li firndel nako parce que ñemena ci wax parce que mako yoron mu metti lol maître taxaw sama kanam taxaw sama ginnaw ta ma sha Allah nam ko waxe non la ko defé ta xam ngeen ni politique neexul nga nek opposition mais maître nat laf chat camarade khalifa babakar sall maître ndjay gën nañ la ko denk gën lañ la ko denk nga teyel ñuko ñun wa pikine gën lañ la ko denk loko jappon ben japp ko fukk parce que ko djub la ko deñ la ma sha Allah muy liggey bu am solo damay gattal rek wa département pikine ak délégation bima andal sama wa commune suma tuddé Cheikhna Keita rek yobale na ñepp ma sha Allah ma ngi len di gëreum di len sante Bamba Fall sama xarit ma djob sama chamagne ma djob ma ngi lay dalal ci Thiaré sur mer wax deug yalla amna loma defal ci Thiaré sur mer kon bok ma ngi lay sante de la gërëm merci beaucoup wa Thiaré content merci beaucoup merci merci beaucoup merci dara ngeen jëf bala may jël kaddu dafa am luma doon ñaan mu am kenn ko xamanteni dafa bokkon ci ñun ta tay ji ñaanon nañu yalla tay mu fekk ko ci jotaay bi mu nekkon ko xamanteni limu liggey ci liñu nekk Senegal yépp yeg nañ ko limu taxawé won ñepp xam nañ ko ta mu bokk ci ñun fi département de Pikine muy sunu camarade Idrissa Diallo ma ñaan ñu jog taxaw ñaanal ko une minute de silence so koy continuer lañ dal do faté ha def ñett le place moy sunu une minute de silence yéne ko ko ñu ngi liggéeyal xew bi liggéeyal ba parti socialiste yi bañ ci fam wara bañi yalla ko yalla fay fam faté ak ñett le jere ngeen jëf
Parce que li la khalifa Ababakar Sall la xam colère la xam ngor la xam dina la xam duma commencé te sentiment sama mbokk parce que nak amna fuma joge bala ma ñew fi muy jamm gën ci kam baaw di sentir nak aussi tous les coordinateurs du département de Pikine muy luko doore keur massar ba Pikine ñep ñom ñep ñi ngi fi muy coordinateur yi ak jigeen ñi nga xamantani ñoy président yi ñom ñep tew nañu tewal sen responsable yi nga xam ñofi nek muy Tala Thiam ak Adji Touré suñu wax nak dañ koy doore si maître Ndiaye maître Ndiaye tay dafa nek fierté pour tout le département de Pikine ndax tay ji bu ñu xolé nek nga ki nga xamantani si procès Khalifa Sall nga xamantani c'est un procès international ñep diko suivi à travers le monde ñun Pikine ñu am ci kenn ko xamantani ku ñu ragné la ko xamantani ñep dañ ko nolo mi maître Ndiaye mi tok fi monsieur le président Khalifa dama lay biral ni maître Ndiaye depuis bi mo sosé wara taxaw li ba légui amul minute buñ ma wawul amul waxtu wo xamanteni taxawul lumuy def dina nu wo dina waxtaan ak ñun dina nu wax fu mu jëm dara umpunu te ni mu koy waxé ñun ni mu koy waxé ni non la koy waxé ñep pour ñep andandom nek ben tay ji nak fi nga xam fofu lañu jëm moy élection locale localité la maître Ndiaye liggéey na mel no xamanteni ak ay dekkondom muy opposition bi yépp ñépp jox ko cër mu andanam ñom di liggéey bu am solo fi ci Thiaray geej liñuy liggéey nak le président Khalifa ñu la koy wax à un niveau départemental toute l'opposition s'est réunie lenn mo ñu ñor muy li nga xamanteni mo fi nekk te jëmul ko ñu dind ko fi tay ji nak li nga xamanteni mom lañu taxawé moy unité parce que li nga xamanteni moy dimbali Khalifa Ababakar Sall moy ñun ñu andando bolo nek ben parce que fi nga xam fofu lañu jëm waxtu wu ñu féwolo duñ fa yegg ñuy nuyu nak ñi nga xamanteni ñom lañu fekk Thiaray geej parce que amna ño xamanteni la mujeur parti fi bokkon nañ le conseil municipal de Pikine du département de Pikine ñu leen di remercier et di leen wax ni leen amna fu ñu jëm kenn lañ fa yaakar parce que wone na yoon Sénégal ñaari problème la gëna am muy problème emploi muy problème sécurité Khalifa bu mu yoré mairie de Dakar wone na ni problème emploi mën nako régler parce que tay ji li nga xam mom la fi indiwol ci projet muy le projet de pavage nga xamantani projet la bo xamantani à haute intensité de main d'œuvre limi jël ci ñi nga xam ñoy liggéey kan xam lu mu tollu tay ji mom la nguur gi topando fo dem ñi ngi pavé fo dem ñi ngi pavé bokk bi benn bi bu mujj fu may jéxalé moy sur le plan sécuritaire camarade surveillance si ngeen gis mairie de Dakar mo ko fu jëk def bi ngeen gisé ki nga xamanteni mo rayon nit ki fa la ci zone A li tax ñu gis ko moy caméra de surveillance li fi Khalifa Ababakar Sall defone tay ji gouvernement bi ñu ngi koy topone def lolu moy wone ni cet homme là est un homme compétent est un homme sûr est un homme bo xamanteni bu lu ko joxe Sénégal amna yeneen yo xamni ñu ñew yu upp ci ndort wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen jeuf Jere ngeen jeuf. Non, jere ngeen jeuf. Jere jeuf. Jere ngeen jeuf. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp. Damay bañ yàgg ci kaddu gi ndax mu ngi guddi te bëgg nañu déglu sunu rakk El Mamadou bëgg a déglu tamit ndenkaanu sunu kilifa Khalifa Ababakar Sall moo tax
ngeen may ma rek ma bañu dugg ci tour yu bari ma ngi nuyu wa Thiaray sur mer yeb di nuyu kilifa Thiaray sur mer yeb di nuyu jigen ni gor ni mag ni ak ndaw ni ma ngi nuyu responsable piquet ni ma fek Ibrahima An ma ngi koy gis ak président département bi ma ngi koy Fatou Gueye ma ngi koy nuyu bax ak Mami Gueye kaddu yi nak fima koy teunk moy Khalifa Sall sunu chance la ñu am ci département bi ku melni El Mamadou ndax El Mamadou est une valeur sûre damay cédé lu ñëpp xam moy biñu nekké ci ay tolof tolof muy man di khalifa sétanu ñu ben yoon ñewul ndax avocat la dafa ñew ndax militant la daf ñuy xeyel di ñuy gontal di dox suñu soxla di sét suñu ay njabot di ci def alalam te wut ci won dara kon El Mamadou gor deug ngi ni dekk bi soxla na maire bu melni El Mamadou ndax te mom ku ne xam nga ni mën na bopam ndax amna métier amna liggéey wante nak fi mu juddo yéro fi la dem ba yegni warna ko soppi wa dem ba yegni fi warna ko bolé ci commune yi nga xamni ngay commune yi gëna rafet ci Afrique lolu motax El Mamadou def ko maire Thiaray sur mer dafa don yoon may ñaan kilifa yi fi tok ñu xamni jamono ji génération ñom El Mamadou ñoo yor maire yi kon bo len ko jappalé ñun dinañ ko jappalé ñeneen dinañ ko jappalé ndax té nit ko am valeur la ku bëgg gox bi la té ku ko wara mëna yor la té moko yor inshallah Saliou Sarr ma ngi lay nuyu camarade président Khalifa Sall bi nga nekké ci jafé jafé yi té def ma tête de liste Dakar ci élection législative yi sunu camarade Idrissa Diallo yalla nako yalla yeureum nekkon tête de liste département de Pikine dama lay sédel ni ñom invité won nañu wa Dakar ma jité len ñu ñew fi ci commune bi battre fi campagne duggu ci kër yi duggu ci koñ yi dem ba Thiaray Azur dama lay sédel ni El Mamadou bayil ba am soxla bayiwul ba bëgg nekk maire soga sonu ci ñun El Mamadou mi ba mu jité intérêt supérieur coalition bi jité intérêt supérieur askan bi dafa yag bobu amul soxla kon bok buñu dé gor bis bu amé soxla bo xamni du mom mo ci jëriñu way mom moy jëriñé buñu dé gor kenn duñ ci jitu kon yeen wa Thiaray sur mer sama ay camarade yi fi nek ak ñi fi juggé moy ku melni Madiop mi fi nekkon légui ku melni Barthélémy Diaz ku melni Cheikh Gueye Paco Mbeng ak ñeneen ak ñeneen dama ni bu jotté deugantane dinañ ñëw fi battre campagne bu baax ndax ku gër El Mamadou Ndiaye bu ñu ko am assalam merci beaucoup merci merci dama ko dañ yow
assalamu alaykum mbokk Thiaré sur mer ñu ngi leen di sant di leen gërëm liñu bëggoon wax nak bari wul duñu bëggoon am ay témoignage ñi def ci suñu camarade bi El Mamadou Ndiaye président Khalifa Babacar Sall je crois que il est le moment il est temps que les gens du département de Pikine sachent que ni cet homme est sûr ki lañu am yaakar ci Pikine ki lañu am yaakar ci département bi parce que li ngay nako duñ bëggoon wa Pikine jappalé ko ngeen bal ma bilay xamna sajiko xamna sango xam nga ma nyaay sabay gorsa wa wolu denkane kala doy bilay jambat fa nga wolu denkane kala doy wa waji kayam mano nyaaw gorsa ngine xamna sajiko xamna ne waaw mbambulan digak na mu mel taxna ku neena mbambulan digak na mu mel taxna ku neena waaw mom la ala seri mayang noyo mom la waaw mom la wol ma seri mayang noyo mom la waaw jerejef wa tiaray mangi tambali samay kaddu di jël sama nuyo ak nuyo taxawu senegal ak nuyo jeunesse bi nga xamanteni ñom lañ andal ci programme bi diko djebal khalifa babacar sall ak délégation bi nga xamanteni mom la andal di ci remercier sunu mak ci présence bi nga xamanteni def nako ci bis bi mais lu jitu présence bi ci soutien constant bi nga xamanteni am nako jëmele ko ci wa tiaroy ma ngi sante di remercier responsable département de Pikine bi nga xamanteni ñom ñep mobiliser wu nañ ñew fekke ci jotaay bi di remercier ñi nga xamanteni ñom la bokal langue politique bi ci tiaroy té tay ñu olé ñu ñëw uy suñu ma ci cité sama frère Mustapha Sar Jamil jarul ma koy présenter ndax té limu wax fi doyna cédé suñu relation di ci cité également sama frère Abdoulaye Niang coordinateur pasteur di ci cité Arona Touré bi nga xamanteni mo yoré mouvement pencum Sénégal ma ngi remercier également délégué de quartier diko jaarale sen tour mais fi ma warone jité surtout muy borom tiaroy ki ñuy wax borom dekk bi chef de village Elage Niang ndax té kat mënon na yabal délégation wané biñu démé wax ak mom dané ma ak fi nga xamanteni fa ngeen ma tollu bis bi man may ñëwel sama bop bu fekente ni mën nañ ko bu lolou wesso nak damay saluer mobilisation bi du saluer surtout présence jigen ni parce que tay jigen ci aray wané nañ sen bop non seulement wané nañ sen bop mais wané nañ fa nga xamanteni fa lañ fété di sante jeunesse ci aray parce que bañu tambalé di dox ci li ba légui ñom lañ ci andal amuñu sen fay mais damay wax nek té liggéey bi da fay doga dor ta xamna né ak yeen fiñu jëm inshallah dinañ fa ég kaddu tak ci len lolu kaddu yi nak mën na baña bari ndax té liñu dajalé fi man dé dama né rentrée politique El Mamadou Ndiaye donté yag na ci champ politique bi mané tay lay doga def sama rentrée politique parce que dama gëm né tay lay commencer politique di def politique nak
taamu fi nga xamantene fa la fay defé muy taxaw Sénégal and ci ak Khalifa Abubakar Sall and ci ak Bamba Fall and ci ak Barthélemy Dias ak Madiop Diop ak gor yu melni ñom lutax ñuy politique taamu taxaw Sénégal parce que parti politique yi bari nañ Sénégal mais ñun dañoo gëm né li nga xamantene moy ay valeur yi ñu gëm muy ay valeur ngor jom fulle fit lolu moy li nga xamanteni mo lal taxawu Senegal te fofu lañ ko gis motax ñu dem di politique ci taxawu Senegal biñu taamo ginaaw biñu taamo def suñu politique ci bir taxawu Senegal dañu ne ñun dey duñu cadre yi nga xamanteni dañu naan dañuy politique mais dem diko def ci sommet ñun liñu gëm moy politique dang koy def ci base ndax te politique base mom moy yok mbolo mais mom moy développer dekuay ñu am lo xamanteni dañ ko deugmal muy élection municipale ah ku ne jokna mais ñun nak dañu bëgg ciaroy xamé ragné ndax té liñu taxa jok rek moy ñetti question yo xamanteni ku nekk mën nga ko poser am réponse bi et gëm naané bo amé réponse bi ñun ñi ngay andal bi ci ñëk moy ndax ciaroy ni nga xamanteni nonu la mel gënal nañu ñun wa doomu ciaroy way gënalu ñu dé ma gam ne bepp doomu ciaroy boko poser question bob lim lay wax moy gënalu ñu ñaarel bi ci question moy ndax jot na ciaroy changer wala jotul ciaroy changer jot na seuk ñu gëmandone jot na ciaroy changer ñettel bi question moy ndax buñu togué japp suñu ñambur di sétane ciaroy dina mësa changer du mësa changer mu kon bo xam leen ne jog jot na lolu nak moy li nga tax man ma jog and ak samay morom ma ngi deug nak ñu naan dafa yakam ti xale bu ndaw lan lay doone candidat maire nanguna doon xale nanguna doon ku yakam ti xam ngeen lutax ndax te ciaray moma yoni te ciaray daf ma yakam ti donc dama yakam benen bi ci teggu moy li tax rek may wax ke ne jeunesse bi dafa jot ñu jël sen responsabilité ndax te fi yépp ay croyants ñoo fi nek mais yalla ba muy yoni sax ay ndaw la yoni motax ma gëm ne bu fekkenti ni da nga nek ndaw dekk ci dekk tok def sa autocritique xol analyse situation bi nga gëm ne changement waru lo bayyi kenn di def changement bo parce que ndaw mom moy changement lolou nak motax may lancer un appel à toute la jeunesse de Tiaroy pour ñu jog xamné élection yi ñu dem élection jeunesse la di ci lancer un appel jigen ñi nga xamanteni ñom ñoo nek Tiaroy yépp lutax ma wax ko parce que nak ñi nga xamanteni ñom lañuy sékkal yow pel bi du ki fi ne rek mo war ta falu dama gëm ne ki wara falu ndaw la wara doon xam ngeen lutax ndax te barki demb damay lire ben document bu ñu wax memorandum des frais de Tiaroy document bobu 1993 la won mais lima ci jaaxal moy lima gissone ay revendication 93 ba legi mom mo xew Tiaroy lol tax may wax ne élection yi nga xamanteni dañu jëm du élection parti du élection lenen élection yi ñu jëm élection défi la élection jeunesse la motax may lancer un appel au-delà de la jeunesse de taxaw Sénégal au-delà de la jeunesse bi nga xamanteni mom la andal ci cadre ñi nga xamanteni ñom ñoo organiser meeting bi damay lancer un appel à toute la jeunesse politique ci jeunesse politique bobu mën na di man ci lancer appel ci melni Jamil Sarr bu pire parce que coordonnateur la sama xarit la xamna ni ma ko nañu au-delà de Jamil Sarr ma ngi lancer solennellement un appel à mon frère Abdoulaye Niang coordonnateur de Pasteur pour ñu ñew ñu and do liggéey parce que nak fi Tiaroy tollu dañu wara xamné li konté rek du ki falu mais li konté moy lan moy changer dëkk bi té ma gëm né coalition ndaw ñoñu luy changer dëkk bi la tayit duma wax né coalition bobu ci lañuy yam parce que dañuy ratisser large déglu ngeen doyen Alsane ci wax né ñu ngi andé ak mom pendant 2 ans di liggéey mom comprendre na ñi ñu andal comprendre nañ ko né li indi changement du parti parce que mom bokkuñ sax mouvance présidentielle la bokku man ma bokku opposition
Donc, l'esprit de dépassement, Bobo, l'année car, si peu acteurs politiques, pour vous dire que encore une fois, la jeunesse est prête à relever les défis, il faudrait que nous n'y aucune jeunesse. Il faudrait que nous n'y aucune nous n'y aucune pour nous opérer changement. On est prêt. Vous l'avez. On est prêt. Merci. Douma sax. Dugusi lan mo wara lan moy def ci yaray parce que ñun ñep xam nañ ko dekk bo xamanteni dafa nek ci zone France industrielle mais li ñu gëna solal ku nek xam na ne taux de chômage bari na duma candidat bu naan nak bu ngeen ma falé ma tal le liguey parce que gëm na né vocation mairie du out le liguey mais li am ba dess moy il faudrait que ñu am municipalité bo xamanteni amna politique de jeunesse ciaray amuñ politique jeunesse amuñ politique sportive amuñ politique culturelle amuñ politique culturelle côté infrastructure tay li tax mané dafa urgent pour ñu changer moy que né Thiaray dafa nek dëkk bo xamanteni dañuy confronté wu ñaar difficulté té loolu dañ ko wara méré ñi nga xamanteni ñu fi nek bisi ñëk moy non seulement tabaxal ñu ay infrastructure mais fa nga xamanteni Thiaray dafa def wara def ay infrastructure amatul Thiaray loolu limuy wone moy ci 5 ans yi di ñëw buñ fi téggul kiñ fi wara ték gëm na né dootu ñu rattraper retard bi nga xamanteni am nañ ko donc si gattal dal lolou moy cadeau yi lolou moy appel bi nga xamanteni mang koy lancer Thiaray di remercier di saluer présence Yaye Baye Diouf bi nga xamanteni mom lañuy wax jigen gu meun gor diko lancer wat un appel donte jox nañu kaddom ne ko li nga xamanteni dañu nek dañu bëgg mom mu ñew sax ci sap inshallah. Voilà, donc lolu mo nekkone message bi nga xamanteni beggon nako lancer à l'endroit de Thiaray sur mer, à l'endroit de la jeunesse, à l'endroit des femmes, mais surtout à l'endroit des acteurs politiques de Thiaray sur mer. Ma ngi len di gërem, di len remercier, di len sant. Mbokk Thiaray ma ngi len di nuyu bu ci nek ci turam ak santam di am mbekté nek fi tay ak yeen may jital rek di len jaal suñuy wayjur suñuy mbokk yi nga xamné ño fi joggé ñu égué tay ci kër yégul ndjon yegul ndion don suñu wayjur suñu kilifa gungé ñu encadré ñu bañu nekké xalé may profiter di nuyu walé suñu wayjur suñu kilifa Aliou Sam di nuyu di gërëm képp ko xamni magu Thiaray nga ta nga andon ak ñun ci li nga xamni mom lañ doon dox diko liggé di rafetlu bu baax taxawayu borom dekk Thiaray taxawayu président des délégués de quartier de Pikine du département taxawayu délégué de quartier wu Thiaray yépp di gëreum gor jigen mak ak ndaw di gëreum bép responsable parti mouvement de soutien mouvement associatif bo xamné associatif ci sen taxaway tay xam ngeen nak dama nek ci deej wax ji mënul bari el momadou rek la xamul numa koy def motax ma ñew pour cédé ñew pour gërem cédé né el momadou mi nit ku bax la nit ku woor la nit ku deggul la nit ku jub la nit ku ñu man am yaakar la el momadou mi goné Thiaray la doomu Thiaray la xamna Thiaray bëgg na Thiaray dana liggéeyal Thiaray inshallah ma bëgg sédé ni ku baax la parce que nak ku baax dang koy xamé ci yenn situation mu doon ko xamni ku woor la te soy dénk da ngay dénk ku woor li fi sama mbokk talibé bi wax légui bu pur moy li dëgg yeen xalé Thiaray yeen jigéenu Thiaray denk len domi Thiaray
denkelen tiaroy domi tiaroy xalé tiaroy dañ ko man yor en tout cas tay dañ ñewon rek pour ndokel ko pour salgal ko pour magal ko mais inshallah ñun ñepp wa taxawu ak bép mouvement ak parti bu ñuy andal dañu ñew fi campagne Mamadou pour que El Mamadou soit le prochain maire de Tiaroy parce que lolu moy doxal Tiaroy ma ngi leen di gëreum di leen sante wassala. Thank you.